jërë ngeen jëf joote ci kaw joote ci suuf joote ci diggante bi l'observateur nee nañu ci fi la Sénégal toll ubbil yéenekaay bi mbas mi ngi fi ñuy seet nañu ko basee mu jóge fii ca la ñu déggee woppi grippe aviaire gi am ci réew mi ñu ne déet na waaye nekk ci di ko lijjantee ca la ñu déggaatee beneen épidémie mu di épidémie feebar son maanaam feebaru pays docteur Ousmane Gueye coordonnateur bu SANEPS di xam ne ci biir l'observateur ne juróom-ñetti cas feebaru pays la ñu nemmeeku ci réew mi ak ñaari doomi aadama yu ca faatu cas pays yooyee ak nañu tëdde mu ne moo di gis nañu kenn ku pays ca Touba ca Saraya ca Ciloñ ak ñeent ñu pays ca diwaanu Kidira waaye fa la bilan ba yamagum ndax ba démb rek di gàttuñu keneen ku feebaru pays bi tëral ñu tëral journal l'observateur yëkkati le quotidien fekkaat fa xibaar ba ci xëtamu njëkkam li mu ñu bindal moo di feebaru pays bi ñëw na dolleeku ci coronavirus ba grippe aviaire gi fi nekkoon pays bi jëlagum na xaat ñaari bakkan ci réew mi Vox Populi dëggal ko ba xamal ñu ne ginnaaw covid 19 bi pays bi dikkaat na ci réewum Sénégal ba tàmbali fee faat ay doomu aadama juróom-ñetti cas feebar son moo feeñ ci réew mi ba waral ñaari nit ñàkk ci seen bakkan ci diwaanu Kidira la tribune nañu jafe-jafe wér-gu-yaram di crise sanitaire gu yoone boppam ci anam yu bari moo am ci Sénégal coronavirus bi fii grippe aviaire bi fee pays ba fële te ñetti jàngoro yooyu yëpp ay xeeti jàngoro la yoo xam ne dañoo gaaw ci wàlle journal bi dolli ñu ci ne bakkan yaa ngi dëkkee rot ci réew mi personnel de santé bi mel ne ñu ci néew doole leneen lu mu jur ne ay conséquences yéenekaay bi nee nañu moo di réew yi ñu wër fare ci sous-région bi ñu bari ci ñoom ñemeetu ñoo jëfandikoo ginaar yi jóge Sénégal ndax grippe aviaire bi ñu fiy dégg la Sénégal mel ne ku naan ñu xëy na coronavirus bi teggi na tànkam ndax démb ñetti nit ñu faatu ci mbas mi la ñu dégg waaye am na beneen épidémie bu yot Sénégal mu di feebaru pays bi juróom-ñetti cas pays feeñ nañu ci réew mi ba am ñaari nit ñu ci faatu l'observateur jëlaat kàddu gi duñu leeralal pexe yi état bu Sénégal teg ngir muccal askan wi ci joote épidémie ji leen di yot Soleil national nañu bu dee lu jëm ci feebaru pays bi moom li ñu nar moo di tàmbaliwaat campagne bi ñuy def ngir aar askan wi ci feebaru pays bi fukki fan ak juróom ci weeru février ci la ñu ko fas yéene tàmbali am yéene nag ñàkk lu toll ci juróom-ñetti téeméeri junniy doomi aadama docteur Ousseynou Badiane mi ñu dénk programme élargi de vaccination moo ko wax ñu wax ci feebaru coronavirus bi ak lu mu jur lu baax ci réew mi journal li quotidien nee nañu bu dee am na moo di bi covid 19 bi yegsee ci réew mi ak léegi seetlu nañu ne niñ doon fitnaale xale yi ak di leen xor ñooñal loolee dafa wàññeeku cas homicide yi fi amoon it gis nañu ne dafa wàññeeku Walf Quotidien nañu covid 19 bi joote yi mu yokk ci réew mi bokk na ci liggéeykat yi nga xam ne ñu bari ci ñoom fañ doon liggéeyee dañ leen faa dàqe ñi ci gën a lonk gën cee tonk nag journal bi nee nañu mooy liggéeykat yi nekk ci hôtel bi ak ñi nekk ci tourisme bi yéenekaay bi nañu donte état bi tegoon na ay matuwaay ngir taxawu leen waaye seetlu gi moo di matuwaay ya matalewul fépp guerre bu mat sëkk libération nee nañu moo am ci diggante maître Moussa Diop ak kër ga mu jiite woon di Dakar Dem Dikk ubbil yéenekaay bi maître Moussa Diop ma nga ak ñoom ci yoon ngir bëgg ñu fay ko ay indemnité de départ am waa Dakar Dem Dikk ñoom it contre attaqué ji ba kalaame ji ko ca kanamu président du tribunal léegi nag ñoom ñaari wàlli libération mi ngi ñuy xamal ne convoqué nañu leen juróomi fan ci weeru février ki doyen des 6 convoqué tey ji ci yor gi Source A nee nañu moo di jiital ONG Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye ne ginnaaw ñaari semaine yoo xam ne tey nañu ko ci kaso bi ndax tuumay joxe xibaar yu wérul moom Boubacar Seye ci jëmi boppam sax dafa wérul feebaru roño di problème de rein la am li amoon ca EBAD mu di école bi ñuy tàggatee bibliothécaire yeeg archiviste yeeg documentaliste yi journal Source A xëy na di ñu ko nittali ba xamal ñu ne dañoo mujj tëj Amphia ndax jinne may muuna la ñu ne moo fa jox ba amoon fay étudiants yu doon daanu ay gangri ñu daanu ji ci journal Record waxtaane wàllu tàggat yaram